dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa Bawal Bawal Média rajo biñ doon xaar Bawal Média rajo bi dàq naqar di dugal bànneex. jërë ngeen jëf mbokki auditrice su rajo Bawal Média FM ñu indi leen fi benn communiqué kii mu ngi tudd Biti Ndiaye dëkk fii ci fële ca Touba Sexew ga moo leen di yëgal ne ab pochette am bu jaune dafa daal di réer pochette bi nag bëri na ay couleur waaye jaune bi moo gën a daal di fës bi les pochette nag ab xaalis bu takk moo ci nekk gën gaa yées lu toll ci 100 000 mu nga ca bile pochette moom nag pochette bi mu ngi ko wadd diggante rond-point bu Mbàkke ba fi nga xamante ni moo di marché bu Mbàkke muy sàkku képp koo xamante ni rek gis nga ko nga daal di koy woo ci 78 689 63 23 78 689 63 23 Biti Ndiaye dëkk fële ca Touba Sexew ga moo leen di yëgal ne ab pochette am bu jaune maanaam jaune bi moo gën a fës nag ci couleur yi ay couleurs yu bëri la waaye jaune bi moo gën a fës bi les pochette nag gën ngaa yées lu toll ci 100 000 francs mu ngi ci maanaam téeméeri junni muy maanaam ñaar fukki junni muy sàkku képp koo xamante ni rek daal di ngay gis bi les pochette nga daal di koy woo ci 78 689 63 23 78 689 63 23 wala ngeen di ko fii ci rajo Bawal Média FM nekk fii ci Mbàkke tableau caabi xàlloo jëm Touba jàkkaarloog marché Mam Rama jërë ngeen jëf ñu ànd ak yéen ci xibaari gàttal yi ngeen ànd ci ki nga xamante ni moo di DJ Mor mu daal leen koy dëgtal ci nu mu gën a yaatoo ci kàllaamay Kocc. Bawal Média consommation locale ca dëgg-dëgg rajo Bawal la di moomeelu waa